Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. ndaw li bu nekkee xale ba muy am 15 ans jàpp 20 ans xelam ak yaramam dañuy ànd di dem mais su amee 20 ans yaram bi dafay arrêté xel mi commencé di continuer diggante boobu nag mooy diggante bi am solo moo tax yàlla daf ko tudd ci alquran lu baree bari. moo tax bi muy jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asxaabul kahfi lan la yàlla wax innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda fitya yàlla ne ko kaay ma nettali la ay ndaw yoo xam ne ñoo fi jiitu woon am luñ doon dund loo xam ni ca lañ juddu woon ci jaamu xërëm ci njaaloo ci fo ci naan sàngara ak képp sa moroom doole woon ko mais ñoom ñu dem ba xam ni système bi bii normalu lii du lu normal pour tënkal la xissa bi buur ba fa nekkoon Daqyaanus moo woote woon benn ndaje boo xam ni par annuel la ko doon def ñoom ay ndaw lañu ñu gis ni journée boobu li fay am mooy fecc way góor ñi tëdd jigéen ñi ku nekk def du la neex après nga ñibbi bi ci gën a métti mooy chaque année dañ doon jël benn xale bu jigéen rayal ko seen yàlla yooyu xale bu jigéen boo xam ne musul sëy ku musul jaxasoo ak góor ñu rayal ko seen yàlla yi mu nekk genre neexal ñu neexale ko bu tasee ñu ñibbi ñu xool xam ne lii nekkul lu jëm kër est-ce que loolu moom moo tax yàlla bind leen ñu ne kenn moo njëkk a nekk ci programme bi di xool ni muy déroulé kenn roccee ko dem toog ci benn suufu garab mu toog ba mu yàgg keneen fekk ko fa ba ñu nekk mbooloo borom xam-xam yi dañoo wuute ci nañu toll alquran jàngal nañu ko mais lu mën a am ci li ñuy waxtaane tey borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi neen ndaw ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow bu ñu am benn problème ndax am na ndaw yu fi jiitu woon yëg ne àdduna ay ndaw ñoo koy doxal àdduna mënul dem sans loxoy ndaw moo tax yàlla ku mës a tànn di la yónni rek ndaw ngay doon fa lamma balaga ashuddahu aataynaahu hukman wa ilma mooy am na foo xam ni xale bi su fa tolloo léeg-léeg mu nax sax papaam te pourtant papaam tolloon na noonu lan moo tax mu mën koo tegal dil génn ci mooy fa mu toll moo tax am na foo xam ne bu fa tolloo léeg-léeg mu nax yaayam et pourtant yaayam toll woon na ni moom mais fa mu toll moo tax mu mën a teg yaayam dil ba génn ci te du mujj fenn des fois xam nga xale yi ñoo gën a muus goo xam ne nag muusu yeewu teg nasaraan la boo xam ne da koo tënk ci ay matériel tënk ko ci ay objet yoo xam ne mooy mëdd xelu xale bi mu yaakaar ne loolu mooy àdduna te fekk na àdduna moom sori na loolu lool moo tax ñu bëri dañuy noyé ci biir jàpp ne ni ñu la présenté ci ay ndaw yoo xam ne ay franc-maçon ñoo leen di formé ay juif ñoo leen di formé ndaw li ñàkk xel ci beneen côté am xel ci caay-caay day def ni kooku war na koo mën a mat idole te fekk mu ngi juum jamono bu am li am tey amoon na ci jamono yi passé woon bain de minuit yi ngeen di dégg nii ak amoon yu gënoon a pire moo gënoon a am islam moo ñëw islamiser ko defar yépp rafet defar ko ba mu normal moo tax ñoom seen xew boobu lu nekk moo fa daan am seen dajaloo boobu bi ñu génnee dajaloo xalaat ni li fi nekk war nañ koo changer moo tax réew ay màgget duñ ko soppi dañuy toog di joxe xalaat mais ay ndaw ñoom ñoo koy soppi mag am na foo xam ne bu fa tolloo am na xel mag mat naa bàyyi ci réew mais ban façon mag mu am xel mag mu jege boroomam mag du yàlla ne yàgg na ak yàlla kon taxyiir bi nga xam ne sax ñun bëgg nañ ko suñu réew ku yaakaar ne mag moo ko fiy def da ngay nax sa bopp de da ngay jàpp ni man mën naa changer système bi ñuy dund tey muy sunu njiit yi dañoo am ñu leen jiite ñu leen di orienté ñu leen di xamal di leen waxal te ñooñu ay franc-maçon lañ pour mu leer soo naan ay lii lañ ay nii ay franc-maçon ñoo leen jiite moo tax ku ci nekk rek da ngay nekk franc-maçon li gën a bari moo tax sànq même li Mansour doon wax ba ci média yi des fois ñi koy jiite léeg-léeg ay franc-maçon la ñuy doon ay borom alal lañ yooyu la ñuy doon yoo xam ne dañuy nekk ay franc-maçon yow miy dund sa diine nag soo gëmul sa diine et puis gëm sa bopp ndax nit moom œuvre yàlla la ñoom ñoo lay orienté fu la neex day mel ni bët ñoo yor sa bët fu la neex ngay xool loolu nag ñun moom duñ ko nangu ndax
allaylu moom la mahma taala laa budda min tuluu'il fajri waaye wal umru mahma taala laa budda min duxulil xabri. dund moom lu mu yàgg-yàgg di nga teew sa kanamu borom te actuellement toll nañ foo xam ne ku ñu sul fàtte nañ la lu dul ñu baax di la yónnee ay ñaan boo jëlee sa dina jaay ko jënd ko poytu àdduna xamoo fay mujje bu dee alal la bu dee oto la du ko jar bu dee kër guñ lay dëkkal la du ko jar bu dee benn compte banque la boo faatoo doo ko yóbbaale kon lu dul diine moom moo ko gën. borom bi subhanahu wa taala li tax ma indi aaya bi pour ubbeeku suñu waxtaan mooy dafa am loo xam ne ndaw moo koy jëlal boppam yàlla fekk si ko ca. moo tax suñu benn magu réew doon na wax naan sabab lu leen te bu leen di sukkandikoo yëngu yi def naa ko liggéeyul doo fayeeku de ñoom bañ jigéen ni am na lu xew seen dëkk neexu leen dañoo jug pour war koo mën a changer. kon changement dafay ànd ak tadhiya dafay ànd ak azima day ànd ak sacrifice ak li nga xam ne moom mooy dogu lañ doon dund neexoon na lool ci ñoom mais xel mi leen dugg te ñu nekk ay ndaw li tax borom bi subhanahu wa taala bind ko dugal ko ci saar bi nga xam ne saar la bu am solo muy suratul kahf bi tuddee leen ko nga xam ne yonent bi day wax ni boo ko jàngee àjjuma ba àjjuma bi du ñëw dafay nekk leer sa diggante àjjuma bi ak àjjuma bi nga xam ne moom ngay dëgmal si aay yi ci nekk dafa am solo waaye surtout lim ñu leeralal fii mu ne ay ndaw lañu yoo xam ni dañoo gëmoon seen borom gëm gi xol du féex nit ku nekk na jàpp ni xol du nekk loo xam dafay nekk faraar amul dara lu ci nekk loolu mënta nekk xol dafay am yàllaay kese mu am yu mu àndal teg la ci njub nga mën a dem wala mu am seytaane piir am yu mu àndal teg la ci safaan tamit nga mën a dem te doo yegg fi nga jëm mais xol boo xam ni amul dara yàlla bindeewul noonu xol daa bind xol pour am yoo xam ni moo fay nekk moo tax boo xoolee cëru doomu aadama ay feewu doomu aadama ay jëfinam lépp yàlla daf ko branché ci xol dafa mel ni mooy compteur soo meree foo koy yëge ci xol soo kontaanee foo koy yëge ci xol li ngay gëm fan la nekk ci xol sa bëgg-bëgg fan la nekk ci xol innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda yàlla nee na dañoo gëmoon seen boroom xam ni li ñuy dund contre nature la man tam ma jàppale leen ci loolu inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla mënul fekk ay nit liggéeyoo daal doo fa yegg ay nit yoo xam ne jéemuñu dara yàlla du taw wurus du taw xaalis dafa lay wax liggéeyal pour nga mën a jëriñu kon ñoom dañoo jug léeg-léeg da ngay dégg xale bu góor bi di wax naan xale bi dafa pare mais ñun dañu soxla ay ndaw yu pare ban façon pare mooy pare taxawu seen diine ci côté bu nekk pare xam ni islam lu dul moom islam moo ko gën pare xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mihna bi mu yoroon muy métier bi mu yore woon nga xam ne mooy jàng ak jàngale xam ak xamale ak mën a def àdduna mu nekk loo xam dafay am stabilité ba nit mën a dund am ak xam te du am problème soo ko bëggee ay nelaw du la ko may boo ci tolloo am na loo xam ne doo ko mënoo koo dund sax benn borom xam-xam dañ ko laaj ci jeunesse mu ne ndaw jamono bi ñu toll ñaar kese la visé ñu ne ko mooy ban ak ban mu ne ndaw lu góor li jigéen lay visé ak xaalis ndaw lu jigéen lu góor lay visé ak matériel tey loolu la ñuy dund ak wuteeg lool dina feeñ ci waxtaan bi ndaw yi fi jiitu woon seen taxawaay bi nga xam ne dañ ko taxawoon ba pourtant doon nañu foo comme ni nga ko waxee léegi mais ban façon foofu borom bi subhanahu wa taala ne wa rabatna ala qulubihim is qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna izan satata taxawaay bi laa ci soxla li tax ma indi aaya bi mooy taxawaay bi laa ci soxla dañoo jugoon taxaw ñun fii Sénégal suñu habitude mooy dañoo mën a werante mais wax rek muy dem daa war a jeex isqaam dañoo taxaw temm ci seen esprit dañ ko defar xam ni xalaat dañ amoon bu njëkk ba dañ ko war a changer ak beneen xalaat muy yàlla moo fi nekk dañoo taxaw temm ci la ñoom système bi am ci seen dëkk ñoom ñoo ko mën a changer ñu changer système bi nga xam ni bëggoon nañ ko dund ñoom ba changer waale sax réew ma moo tax yàlla jàppale leen ñu xam ne benn yàlla rek moo fi nekk mooy ki moom asamaan ak suuf kenn waru koo boole ak dara
te gis nañ ni boobu ñu ngi jaamu ay xërëm. tey ñun jaamuñu xërëm mais madda la ñuy jaamu matériel. bëgg nañu am taxyiir fii ci suñu réew il faut ñu jug taxaw taxawaayu ndaw nuróowul ak taxawaayu mag. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koroog bi mu toogee ak saxaaba yi di leen waxtaanal aljanna saxaaba yi tiit kontaan ndax fu mu waxee aljanna dina wax safara mu dalale seen xel juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg yowmal qiyaama aljanna mooy seen kër. xam ngeen daf ci bokkoon wa shaabun nasha'a fi ibadati rabbi ndaw loo xam ne daa bàyyi lépp dëgmal boromam xam ni àdduna ay ndaw ñoo koy tabax. tey ubbi entreprise am buy def publicité ay ndaw lay wax ku am âge bi ay 25 ans 30 ans jëm kaw mais ku am 50 ans jëm kaw doo ko dégg. ndaw li muy représenté moom moo rëy ay bi su ma ko indee xam ngeen lu tax mbokk yi mooy yàlla bi mu cité ay ndaw daa cité seen taxawaay mooy taxawaay bi da ngay dugg yow sa roq mën a kanam xool est-ce que man ni may dundee nii man en tant que ndaw est-ce que maa ngi contribuer ci sama réew pour mu am changement bi ñu bëgg réew am ko wala déet. day nekk benn question boo xam ne ku nekk daf koy poser boppam nekk ndaw rek jàpp ni doo faatu ba tax lu la neex def. benn waykat nee na bëri na ay ndaw yu yaakaar seen gudd fan fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi di ko jaay bàyyi mu ci woon xel biiram ma doon métti boppam daa accidenté nga yaakaar ni rek yow moom bu asamaan si di wadd da nga koy téye. ay ndaw ñoo fi nekkoon démb yu pare ñooñu ñoo pare woon dañuy jël ay moo def ko ay jeu te duñ ci bàyyi xel xale bi dafa pare ki pare mooy ki pare taxawu diineem xam ni yàlla rek moo fi nekk. ñoom démb li ñu doon jaamu mooy ay yàlla ñun tey dañuy jaamu portable boo ko ñàkkee am nga problème dañuy jaamu xaalis léeg-léeg nga triandé léeg-léeg nga fen dañuy jaamu jigéen léeg-léeg xale bu jigéen bi jaral la nga abandonné say waajur dañuy jaamu góor léeg-léeg xale bu góor bi ñu tere la ko nga ne tey nga dee. temps yi rek la ñuy wax benn xale bu jigéen bu xaru ki mu doon bëgganteel dafa nekk géwél biñ demee ba ci jàkk bi jouru maye bi mbokk yu ñëw ndekete seen géwélu juddu la xooma seen maam yu fa tase ñu nekk di xamante ndekete ñooy seen géwélu juddu ñu annulé mariage bi xale bu jigéen bi dugg néegam naan ay comprimé dañu ñëw rek fekk mu faatu. est-ce que su amoon taxawaay est-ce que su xamoon li koy xaar ci àdduna est-ce que su yëgoon ay responsabilités dina xaru noonu ba zarde dundam ndax góor gis nga réew xam nga lu koy doxal jàng. émergence bii ñuy wax jàng ak xel mu sell moo koy defar waaye li koy tingoom mooy diine. adduna bi mu sosoo ba tey ñi ko yor ku nekk xam nañ ni du ñu ay nitu diine mais fan lañ jëm ak ñun chaque jour lu gën a pire la ñuy dund mooy soo seetloo année bi nga génn mooy gën a neex année bi ñëw. problème yu bari musiba yu bari dee yu bari yu bëree lan moo tax li mu waroon def dañ koo defatul léegi. tey ndaw li fii référence am bi muy xool ba ci ay waxam mooy franc-maçon bi benn jigéen bi mu tànn teg ko ci kanamam ne ko xoolal kii nag léeg-léeg mu nekk góor léeg-léeg mu nekk jigéen te léegi dañ koy jaar ci li nga xam ne moom mooy musique gis benn xale bu góor boo xam ni musique sain la dañ koy jël ngemb ko ci moom ay kàddoom la xale bu jigéen bi toog seen kër di dégg moom ci moom lay jàngee ay kàddu yi muy wax. moo tax chaque jour ngeen dégg wax joo xam ne suñuy maam xamuñu ko woon fii ngay gis ki wax ne ba mu yàgg xam ne ko xanaa dee nga fan la jëm na góore na góore bu la neexee nga jigéen ko góor mi nga xam ne en tant que góor fu ñu doon wax góor jigéen bu njëkk ba da ngay dar sa nopp da ngay tiit mais tey nekk góor jigéen dafa mel ni amul sax bàkkaar te pourtant dafay jógee ci kàddu gi nga xam ne dañ la koy jox ndànk rasul fikri lay doon indil la benn film boo xam ne góor jigéen daf cay nekk exposé la koo xam ne dañ koo xewal moom moo xew xam ngeen temps yi ki xew xam ngeen Rihanna nga nam franc-maçon maçon nii moo leen jox alal di ñu am booy xool seeni clip safara yeeg bët yeeg léeg-léeg gis xale bu góor bu photo def nii loxo yeeg def ay façon franc-maçon te doo ci bàyyi xel léeg-léeg jigéen bi def ko yii dañ lay nit exposé la ko jox la ko nga def ni yaa ci nekk soo solul seen col xewuloo soo waxul seen waxin xewuloo soo doxalul ni ñuy doxalee soo ko doxalewul xewuloo mais réew mi fan la jëm réew mi actuellement Sénégal
bu demee ba ñuy wax ni tey franc-maçon nga xam da nga ko daan dégg benn te kenn du ko sañ wax ci kaw de tey buñ demee ba osé di fi def seen réunion ngeen xam ni nag fan lañ jëm ñun tey ay nan ma fat te li ci gën a métti mooy ndaw li ñuy jël ndaw li nga xam ni ndaw ak xelam ndaw ak dooleem ndaw am ak dogoom ndaw ak su buggee dara ni nga xam ne noonu la cay demee kooku la ñuy jël formé ko teg ko sa kanam nga yaakaar ne kii mooy sa royukaay ak a métti ak a doy waar ndax lan xaalis dafa des fois damay ne nit ñi am na ñoo xam ne duñu xalaat yoo xamuloo kañ ngay dee te xaalis bi sooy dem doo ko yóbbaale nga mën a def ay mbir yoo xam ni mais nag xam nga comme dañuy wax ni ñoom boo xam xasee ba signé pacte ci ñoom bañ jël liñ soxla ci yow sa deret am na yoo xam ne boo koy def day mel ni dootoo ko tey ndax deret boobu dañ koy am luñ ciy def ci yow ala saa ma yafaaluun ñaaw nañ li nga xam ne noonu la ñuy defee actuellement mu mel ni àdduna dañ ko tëj ci benn néeg ay nit di ko xalaatal ci diggante juif ak yahud lañ ciy boole ak góor jigéen ndax ñu gën a mag ci ñoom tam ay góor jigéen lañ soxla wuñu jigéen seen moromu góor la ñu soxla di ci amee nag alal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ay ndaw ñooy taxaw pour mën a soppi li xew ci seen réew moo tax ndaw yi nañ yëgaat seen responsabilité taxaw débat rek bàyyi noonu du ko changé de daf lay jaral nee naa la dafay ànd ak ñaar azima ak tadhiya da nga ciy am dogu ba pare am ci mu jaral la sa lépp daal soo demee da ngay dem aljanna beneen ndaw boo xam ne moom exemple lu góor ñëpp la def naa xam ngeen ko konti yàlla yusuf alayhi salaam tey sama maam daf doon wax benn kàddu dama koy rusa wax sax ndax man góor ñi samay xarit lañ daf doon wax góor yiwul buy xool jigéen lenn rek la opté ci moom waxu mag la mais nag bëri na lu muy firi xam nga bu yàlla bindee bu jëlee comme ni ko français di waxee noir sur blanc bind ñu jël alquran bind ko ci feuille bu weex tàll bàyyi ko ci mu nekk loo xam ne signature la ilal abad aaya yi kenn du ko jàng muy romb noonu mais da nga koy dégg da nga gis koo xam day jàng ba am ay diplôme mais dem opté nekk animateur musique daf lay jaaxal léeg-léeg yow mi nekk ci média dañ lay indi ay demande koo xam ne jàng na man animateur laa bëgg a nekk danga naan mais kii ay naaqlu ana xelam animateur teg wayu jàmbur tàcc fecc maa ngi koy may du maa ngi koy may du est-ce que loolu liggéey la xale bu jigéen bi ne moom animatrice la bëgg a nekk kii ne moom waykat la bëgg a nekk nga commencé way sa baat neex ñu wala am fu ñu jaar ak yow nga nangu ñu lancé la def la benn franc-maçon sa yaay du ko xam sa papa du ko xam nga nekk ci loolu commencé changer seen situation kër ñu ne sama doom tekki na la hawla wala quwwata illa billah tey nii la ñuy dund dugg ci jaayum dorog xale yu bëri yàq nañ seen xol seen xel dorog jaay dorog maa bëgg a tukki gis ngeen façon tukki bu nekk xale yaa ngi koy tukki tey lan lañ ci jublu damay wax ni nit buy def dara dafa war a xam lii lan laa ci jublu lan moo tax ma koy def sa présence ci kaw suuf lan lay wundu moo tax ki bind téere boobu masa yaani intima lil islam defe naa fàtte yekkal la sa bokk gi nga bokk ci diine lan lay wundu yow yaay kan yow tellement dañoo toll ci jamono boo xam ne la daloon noor daa dal ñu bëri ci ñun mooy da ngay yar ba sonn mais système bi moo leen di changé da ngay yar di orienté di yedd mais dafa am lu mel ne xale yi dafa am lu leen ëpp doole daf leen a fëkk moo tax xamuñu fan la ñuy taxaw ak a métti nag ak a métti nga yar sa njaboot ñu nekk ndaw war laa représenté ndax doom dafay représenté waajuram mais ñu dem ci beneen côté wala ñu mel neneen